ino gaina yon bayirim jaga oxena mota gore Yaina mai mova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae Ayo njabe jaga geyosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoitae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae Njabe jaga geyosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoitae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daatu message den moom message dat du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi feebar nekk ci lalu hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp ñu nekk ci ñi caabi féete ginnaaw yal na yàlla génne di si ñaanal Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Albarka Kairé tey nag ñi ngi fi ba tey fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye njiital Ndiaye production gannaaw ba mu tëggee combat bi nga xamante ni kon ni ma ko waxee rek combat si tabu ngor ak ki nga xamante ni moom mooy Diop de ñu ne woon saison am tëj na mu tëgg nag espoir yoo xamante ni dañoo wax ni kon ni ñu ko waxee rek dañuy raxasu mu nekk journée espoir boo xamante ne àdduna nag ñëpp a koy xaar démb la preuve en est que bañ defee seen face to face gis nga xale yi la woon si tabu ngor ak ki nga xamante ni moom mooy Diop de moo ñëwaat Ndiaye nag lan mooy secret loolu mi ngi war a am nag mercredi mu nekk lendemain Tamxarit incha allah fee ci arène nationale ñu fas yéene waxtaan ak moom ak combat bi nga xamante ni mën nañu wax ni c'est déjà finalisé muy combat bi nga xamante ni kon ni ñu ko tuddee rek def si cote ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankan ak ki nga xamante ne moom mooy Diop de ñu fas yéene waxtaan ak moom Fallou Ndiaye fin saison bi ak li nga xamante ni ci kàttanu yàlla journée Tamxarit bi lendemain Tamxarit wala sur waa lendemain Tamxarit ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg si waxtaan Ndiaye ñu ngi waaw Fatma ñu ngi lay fay di la nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax di am mbégte nga dalal ñu di ci am contentement bu baax ndax yow moom ñoo ak yow ñoo far benn la ñu ngi am mbégte daal di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre Kewel Info di nuyu axlu lamb yëpp di ziar ñëpp di màggal ñëpp. fi ma njëkkee ak yow Fallou Ndiaye ren ñaata saison ñaata kii la def ñaata journée. waa ren bi mooy suñ 5e journée def nañ 4 journée ak bi ñu jëm nii pour le lendemain Tamxarit mu nekk 5 journée comme daan nañ def chaque année ni ñu koy waxee 7 journée ren nag moom ñu ngi ci 5 ñu xaar rek déwén yàlla dogal ñu defaat ji ma defaat 5 mbaa 6 rek. ñu ngi ci 5 journée yooyu yëpp ay espoir kese nga tëgg te espoir yi macha allah instant bi bokk na ci espoir yi nga tëggoon espoir yoo xam te ne ñu ngi koy xëccoo duñ la Diop 2 sax mais gis nañu ay ki nga xam te ne moom mooy Ama bu Yaraax ay Hercule Diop 2 mën nañoo wax ne moom moo mujjee lan mooy secret boobu le fait que nga focus ci li nga xam te ne moom mooy espoir yi. waaw non xam nga Ndiaye production nag comme ni ñu koy waxee tout le temps expérience bi ñu am du expérience bu ndaw ndax dañoo yàgg ci làmb ndax boo xoolee arène bi presque def nañ fi 15 ans avant ñu ñëw ci arène ñu ngi woon ci mbapat nekk làmbatu couleur fii nekk ay fu ne di fa tëgg ay làmb kon tey war nañoo am ci làmb expérience boo xamante ne nii bu ñu tëggee làmb bëgg mu neex rek daa war a neex ndax nit ki moom boo mbir booy defee at tamu ci benn expérience jàpp naa jooyatu nga ciy def dara wala nga da ngaa war a bàyyi ndax nit moom loo def ay at ciirewoo ci dara amoo ci dara gañewoo ci dara vraiment heure bu ñu la gisee da ngay arrière moom man damaa gëm ne da nga war a bàyyi te yàlla loolu dogal na loolu daluñu chaque année ñu ngi gën a pousse ndànk di gën a avancer ndànk mais teewul ci espoir la ñuy nekk ndax ñun dañ leen a gëm li tax ñu gëm leen mooy lu ñu leen jox ñu delloo ñu ko ba pare yéene ñu tamit ñoom ni ñu leen yéenee ñun li ñu leen di fay ñoom noonu la ñu yéenee li ñuy jox ndax tey kuñ ci dëgg da ngay jaayante ba fexe ba kenn loo ëpp ay mbooloo ci stade bi te loolu rek mooy affaire bi lamb moom fi mu toll ci côté mobilisation la nekk mbër bu la daax mobilisé moo daax am combat moo la kase ndax nag promoteurs yi moom soxlaa ñu ko mën a bëre kuy mobilisé lañ soxla woon daaxal bëre jinne gars yi soxlaa ñu ne de gars yi kuy mobilisé lañ soxla kon nag mobilisation bi da ci am solo. Fallou Ndiaye chaque année mu créé révélation loolu yàgg na gis nañ TFP bi nga defoon Pape Mbaye mii barki Dembo Ndiaye avance Fallou Ndiaye la yoroon bokk ci TFP bi Ramdaan yàlla na ko yàlla yërëm te xaari ko aljana ay Moussa Balla Gaye yàlla na ko yàlla yërëm te xaari ko aljana nongoloo Fallou Ndiaye moo ko créé Ada Fass Fallou Ndiaye moom moo ko créé Mor Kankang pareillement Papa Boy Djiné dégg nañ ko mu ne ci combat yow yaa ci ëpp li nga ko bëri loo gis nga ki nga xamante ne moom mooy Diop de bokk ci meilleure révélation yi borom 11 combats 11 victoires Fallou Ndiaye créé espoir fan la koy tàmbalee ñi ne ci 200000
ak ay millions loolu bëgg nañ tamit bëgg cee am ay. waaw yàlla dogal na Fatma ñun année bu ne bu gars yi dee xoolaat meilleure révélation bu fekkee ñaari mbër yëpp ci ñun lay nekk parce que lu mat 5 ans ci ginnaaw wala 7 ans ci ginnaaw ngi nii meilleure révélation yi am yëpp chaque année ci Ndiaye production lay génn wala mbëru Fallou Ndiaye la buy ne ci contrat am loolu nag du suñu man mais suñ boobu moo ñuy yombalal suñu facilité suñu diggante ak mbër yooyu ñuy tëgg ba nga xamante ne luñ ci laal rek suñu boobu def ci barke te loolu dafa am solo te nit nag da ngay ñaan yàlla rek yow li nga koy jox mu barkeel moom li mu lay jox mu barkeel mooy ñu fexe ba seen lépp déggoo ba nga xamante ni heure su ngeen sa jëflantee rek ku ci ne di nga ci mën a gis seen bopp te yàlla dogal na mbër yi ñu tëgg yëpp c'est la même chose tey boo xoolee booy yi ngay wax ni yëpp ku ci ne li ñu la tëgg sax bu dee tëgg na nga daanu bariwut ku ci tëgg ci ndam rek ngay nekk te loolu dafa am solo kon ñu ngi wax ne ñun pareeguñu dañuy door nii rek des na yeneen révélation yu war a ñëw des na yeneen xale yoo xam ne ñu ngi koy togg nii te gars yi bàyyiwuñ ci xel te bientôt incha allah déwén dañ ci gis yeneen xale yoo xam te nii da nga naan lii leneen la da nga naan non lii mënta nekk ndax comme gars yi ku ñëw ba dem ñu ne mënta nekk nañ bàyyi ba déwén rek nañ gis lu gën a garaale fi nekk sax loolu maa la wax de. beneen bi mooy am na lu ñuy jëwee Fallou Ndiaye que ne Fallou Ndiaye heure bu defaree espoir ba mu war a fay ay millions yi millions rek espoir bu mu defar après seen relation du ña day xaw a am benn ay kii ku ci mel ni ay Ada Fass ay Ndongolo Fallou ko defar mais est-ce que relation yooyu ba tey mi ngi continuer donte tëggoo leen ndax gis nañu Ada Fass tëggoo ko mais à chaque fois ñaari combat yi yëpp ci loxo Fallou Ndiaye la jaar Fallou Ndiaye day suivre espoir boo xam te ni du ko bàyyi donte mënatu ko tëgg. non du loolu sax c'est-à-dire yàlla suñu boobu mooy dogal peut-être ñi doon tëgg combat yi nekk samay wóolare buñ ciy dox laaj ma seen avis ñu waxtaan ci ma ànd ci li ma ci man ñu waxtaan ci ba déggoo mën naa sa am di sama nit di sama xarit mais Fatma man suur bi ngay njëkk a ñëw ci man ni ma lay jàppee boo demee bay fayeeku 1 milliard man noonu laa lay jàppee ndax man nag moom bu succès bare du ma xool ci loolu damay xool ci bi ñu doog a démarrer su fekkee succès bi dafa dépassé yow ma bàyyi la ak si succès nga dem man topp ma kenn ndax succès ndax jàpp naa ne mbër bi ñëw ci man amul succès kenn xamu ko kon tey suñu nee mbër mi am succès nit ñi topp ko yow nga bëgg ànd ak ñooñu daw topp mbër mi su boobaa da ngay matat yi wala nga wayaat yi et puis bu boobaa doo gëm sa bopp man gëm moom laa ci am man duma topp benn mbër ak koo ma ni doon na la Sénégal gi yëpp topp na nga ëpp buzz na nga gën a xew mais man topp ma la mbër du bëre daan may woote yàlla xam ne boo bëree daan damay toog la seetaan nga dallu ndax man damaa gëm ne ñi may jëflanteel ay nit lañu te loolu ci ngay xamee nit ci ngay xamee nit ñi ak ñi manqué ñi xam nga bàyyi na nit nag nga gis nit muy dem nga jàpp ne dafa nit te fekk dafa manqué te dafa am yoo xam ne nii ku koy def rek damaa jàpp ne matoo man mbër mi daanu laay gën a mën a woo sax ni mbër mi daan mais am na ci ay mbër yoo xam ne nii Fatma ay góor lañu ñoom fañ nekk ba tey duñ dara doo leen fëkk du coow du bruit du ambiance du dara liñ gëm rek la ñuy gëm ndax dañoo naturel te man na nit boo naturel dañu maa def suñ nee ba surtout ma ci yow naturel ma bàyyi la nga dem daak lu ñu yàq du ma yàq sa dara doo yàq sama dara ku ne da ngay continuer di liggéey sa liggéey yéen promoteur yaa ngi fi di mën laa tëgg man yéen bëri yaa ngi fi mën leen a tëgg mais du yàq dara suñu diggante fu ñu dajee cër bu ñu joxante nañ ko joxante mais wax dëgg yàlla dootuma dugg sa dara ndax may xam ne mënuñoo def te man suñ mënta def duma bëgg di dugg say mbir dama bëgg di wax say mbir ndax su boobaa mën naa ndil tooñ wala yabeel te comme ni ma koy waxee rek ki nga xam ne ci 100 000 francs ngeen commencé 200 000 300 000 bu demee ba fayeeku 10 millions yab la yow la neex waaye nag su fekkee am nga sa fulaa sa fayda bu demee ba am 1 milliard du la yab te fu mu la fekk na jox cër te loolu rek moom solo. beneen bi mooy bala maa ñëw ci Siteu bu anti ak ki nga xamante ni moom mooy Ama bu yaraax Fallou Ndiaye ak Diop 2 ren bokk nga ci coow li gën a marqué ci loolu. Fallou Ndiaye day téye mbër da nga teewoon Diop 2 jox ko avance Fallou Ndiaye coow li bari woon na ci digganteem ak Diop 2 mais liñ naan après lépp ci waxtaan lay mujjee yaa moomaat Diop 2 ni ko gars yi di waxee Fallou Ndiaye dafa téye Diop 2 da koo jox avance lan la luy problème bi gis nañ promoteur yi bëggoon Diop 2 yëpp Fallou Ndiaye moo ci réussiraat tëggaat Diop 2. waaw non xam nga gars yi moom li ma koy wax li may wax chaque jour rek lu baax la ñuy bëgg. Diop 2 bu doon produit boo xam ne nii du amul ay nit amul coow kenn du ko bëgg de Diop 2 bi ma koy gëm kenn gëmu ko woon bi may xam ne champion lay nekk it peut-être ñu bari xamuñu woon ne champion gisuñu woon loolu ci moom buñ nee ak si fii nag ñu koy xëccoo c'est normal
buñ nee ba ëgsi fii gars yi bëgg koo tëgg c'est normal damay ci ànd ak nit ñi d'accord ci ak ñoom te buñ nee ba tëgg ko it doo ci dégg mukk mu wax ci benn wax bu ñaaw xalaatuma ko ci àdduna ndax Diop moo yor licence am comme ni ma koy waxee tout le temps rek bi mu koy defar du woon Fallou Ndiaye moo tax ma koy defar mais yàlla suñu boobu am nay relation suñu diggante di buñ koy tëgg ba tey jii mosuma wax lu mu defut lu mu wax gëm na ko lu mu wax da koy def te loolu dafa am solo ci àdduna diggante bi nag comme ni nga ko waxee lu ne jaar na fi wax bu ne am na fi mais lépp rek dañ koy gérer avec philosophie ndax àdduna lépp philosophie ci philosophie da nga koy gérer à ma manière ndax am ñoom ne tontu leen daa jotagut ndax instant yi booy wax da ngay yàq say wax rek ndax ñoroo kañ yàq rek ñooñ nag dañ leen di bàyyi ñu yàq rek ku yàq ba sonn di nga noppi wala boo yàqalee nit ki ba sonn mënoo ci dara da ngay bàyyi te man li ma gëm nit mënu maa yàqal man loolu laa gëm ci làmb nit mënu maa xeex ci làmb loolu nag gëm-gëm la ak philosophie ndax combat Boy Diop ñun dégg nañ ci lu ne. mais moom comme daanaka ko jox avance Diop de. non Boy Diop Fatma mën na maa bëreel sans ma jox ko avance man loolu laa gëm ndax dañ koo seq ma ak moom Diop mën naa ñëw fekk fii ma toog ma yor 10 millions wala 20 millions mu ñu jël ko dem seq nañ ko ma ak moom comme tey ki muy bëreel ndax damaa def ci carrière am lu am solo mosuma ko tëgg mu daanu Mor Kang Kang. parce que ñi ngi naan Fallou Ndiaye dafa tëgg ñaari mbërëm loolu moom adduna bi yëpp ñu ngi koy wax man maa koy ñu ne Fallou Ndiaye dafa tëgg ñaari mbërëm muy Mor Kang Kang ak Diop de. Mor Kang Kang sama rakk la ñu bokk bawal ma ak moom bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo ndax mooy bawal ma mënuñu koo séddoo ba pare mënuñu koo xam te ni yàlla dogal na suñu diggante biñ ciy liggéey vraiment chaque sous satisfaction day am Mor Kang Kang mosuma ko tëgg mu daanoo combat yi ma ko tëgg yëpp daa daanoo kon yàlla am na lu mu dox suñu diggante ñun ñaar muy nit koo xamante ne tamit nit ku gëm boppam la nekk nit koo xamante ne nii tamit vraiment dama bokk moom ay xarit c'est-à-dire moo def ma rus moom du bëgg di wax ak man sax yenn yi mais dafa am benn xaritam muy trompeur nga xam ne doomu ndeyam la ñuy ànd guddeeg bëccëg trompeur sama rakk la sama rakki bopp nga xam te ne nii maa ngi moom ma ne samedi ak dimanche la ndax lu muy def dina ma tàggu lu muy wax dina ma tàggu muy sama rakku bopp daal trompeur kon combat la boo xam te ne nii combat bam solo lay nekk diggante Mor Kang Kang ak Boy Diop 2 dégg naa leen nga wax coow li bari na bruit bi bari na mais li war a am rek ay am gars yi nag dinañ salteel dinañ yàq dañ ruube mais loolu lépp da nga koy gérer ak philosophie da nga koy gérer ak expérience mentalement ndax nag su dee lu gars yi wax nga réagir bu yàggee ngay sikk ndax gars yi duñu wax dañuy jëf ci suuf léegi bu ñu jëf suuf nag ngay réagir ci kaw bu yàggee dañ lay sikkal léegi da ngay yóbbu koy gunóor comme ñoom rek xam nga gunóor moom mooy gis nii mu taxaw mu neex ko mu nuur suuf si dootoo ko gis da nga yor jikko bi ñu yor rek bu ñu yoree jikko bu baax bi nga ni leen ko ba ndee ceedo bi nga ni leen ko c'est-à-dire lamb boo ci bëggee ne nag il faut nga am ñeenti facette ndax moom la gars yi yor gars yi dañu yor ay mbubb yu ne comme Ibrahima Diop Kajoor production damay dégg mu naan lamb dafa bëri ñu sàngoo deru bëy bukki yu sàngoo deru bëy maa ngi koy nuyu au passage sama frère sama xarit Ibrahima Diop Kajoor nee na lamb dafa bëri ñoom ne ay bukki yu sàngoo deru bëy lañ te bukki yu sàngoo deru bëy da cee bëri léegi nag soo bëggee noppalu il faut nga am deru bëy il faut nga nekk bukki ba pare am deru bëy comme ñoom bari pexe comme it ñoom lu ñu wax it nga suul te lamb nag bu fekkee da nga ci bëgg a nekk il faut nga nungoo affronter ñëpp ndax ku nekk ak lim andi ku nekk ak jikkoom il fallait que nga jima affronter ñëpp nag mën a affronter ñëpp te yàlla mu ñuy suturaal ba duñ yàqal kenn duñ dugg ci lu kenn di def duñ xëccoo it mbër bu kenn c'est-à-dire que boo déggee ma wax loolu mooy mbër di bëre ngay xëccoo du ma ko defal kenn man du ma ko def man du ma xëccoo mbër Fatma lépp loo dégg ñu koy xëccoo ak Fallou xamal ne mu ngi ci poos Fallou mais Fallou lu mu néew ci poosam du ko xëccoo loolu moom la ba nga xam ko tey lu baax nag nit ñi xëccoo ko mais nit ñi comme ñoom dañoo manqué amuñu xel dañuy fekk lu ñu mënu dara ñu cay jëm dara pour góorgóorlu te mënuñu ci dara te xam nañ ne duñu am ndam duñu am niil duñ ci am ndam duñ ci am niil yow leer na noonu te doo bàyyi da ngay jéem a foncé te man mi ngay jëflanteel wóor na yàlla leer ma doo am ndam doo am niil man leer moom doo am ndam doo am niil
ndax ñi fi jaar ñëpp kenn mu ci ndam kenn mu ci niil de ñii de ma ne doo ñu daanu ñii ma rof leen ab galgal ñii ma dëbb leen naax sol leen plaqué sànni fa leen man noonu laa koy jàppe rek ku ci bëgg rek la nag bañ a sonn bañ say faar di métti wala ngay toog di am problème mu émuy ak yooyu ndax xaar bi day yàgg te doo jot da ngay bàyyi li fàllu yor wala soo ko soxlaa nga wax ak moom nga négocier ak moom ñaan jekk xam nga jamono ñaan jekk yaa ngi koy fàlliku moom farba des fois dañuy ñaan jekk waaw des fois gars yi dañuy ñaan jekk bu ñaanee jekk ñu may leen jekk mais ku ci ñaanu jekk li nga bëgg pour ko am dina jafe de néew ma doo ko am de waaye dina jafe de ñaan jekk Fallou Ndiaye ak ay espoir ndax gis nañ ne li gars yi dañuy togg ay tëgg làmb yu mag a mag a mag mais Fallou Ndiaye chaque jour mi ngi ci espoir yi ñii ne Fallou Ndiaye day nax espoir yi Fallou Ndiaye bu tëggee li muy am mooy foofu li mu fay booy yi loolu yëpp dañ koy dégg que ni Fallou Ndiaye day nax xale yi loolu nag nga koy dégg. Fatou man su ma sañoon lamb ju may tëgg su budget bi nekkee 10 millions wala 20 millions ma jaay 50 millions man su ma sañoon su ma sañoon su ma tewee budget bi mu nekk 30 millions wala 20 millions wala 10 millions su ma tëggee am 60 wala 70 millions loolu ma bàyyi ci lamb di su ma wóor ne su ma tëggee damay perdre du ma tëgg damay bàyyi wóor na yàlla ko ne sama liggéey bi ma nekk ndax sedd na bayut coow bayut coona kenn du la nax ndax li ngay def maîtriser nga ko xam nga ko mais nag tëggu làmb pour perte defuñu ko tey Fatma xam nga baatu nax su ma ko déggee ay ree daf may jàpp xam nga tax mooy fi daa nekkul nga def fa dara ndax mënu fa am xam nga kuy nax nga dem fekk foo xam ne daa ne fa nga bëgg a nax kooku pour récupérer li mu yor mais wax dëgg yàlla ñun amul benn la preuve tey Diop 2 boo ko jëloon dina la ko wax mosuñoo waxaale làmb maa ngi moom mosuñoo waxaale maa ngi moom Diop 2 naa waxaale ak manager am ak kursam ay kilifaam ba pare ba mu jot avance te Diop du xam luñ ko fay pour mu leer Fatma yeneen ñi tamit noonu tey Mor Kankang combat bii ñuy wax nii ba déggoo waxuma ci ak Mor Kankang ay manager am laa waxal ak staffam ñoom Balla ñoom trompeur ñoom laa doon waxal staffam ak Baye Bada Sung bañ déggoo ci kase waxuñoo ak Mor Kankang kon foofu ndax mënu fa am yow mbër mi nga xam ne dina indil 4 personnes ngay wax ak ñëpp yow ak si sël 4 personnes ni leen mën a tëbbali ñaa Fatma di leen nax dafa moom ay wax waaye di la quoi combat yu mag yi la moo tax Ndiaye mënu cee dugg waaw non xam nga combat yu mag yi Fatma voilà très bonne question ah Fatma fii seetaan nañ fi ay combat bi année sans ubbee ay groupe ay poids lourds yu mag ay combat yu mag ay mbër yoo xam ne fay nañ 50 millions fay nañ 40 millions pourtant and nañ boo jël si Tabangor isa bi gën a fees mais lan mooy mbër bu mag amut man loolu laa gëm fii VIP amu fi ne mbër bu mag amut VIP am na fi amut yàlla si VIP am wóor na yàlla VIP amut xam nga tax ma 100 millions de VIP non xam nga tax ma ne VIP amut mbër bu ci ne sa VIP bopp nga te incha allah ra bientôt xam nga bëgg dem ñëw nañ si Tabangor Boy Diop si Tabangor Boy Diop kan mooy gën a nekk VIP ci lamb ay xale yu ndaw def ay national ah ñooñu kat moom waaw ak ñi ñu ko bokkal def nañ def ay national ñooñu kat mooy gën a nekk VIP tey bientôt incha allah bu ñu ñëwaat arène nationale le 17 bii donc di nga gis leneen Boy Diop buy ñëw tey jii ak Mor Kankang di nga gis leneen lu bokkut ak li nga gisan si Tabangor Boy Diop ñooñu kan mooy seen ay VIP mbëri nañ gëm seen bopp ku ci ne gëm ne yow yaay sa VIP bopp gëm ne yaay sa staru bopp loolu mooy affaire bi de man fii gëw ma ay combat VIP ak ay combat yu mag de man li ma gëm mooy boo defee sa combat 500 millions ma ñëw def 100 millions te doo ma dàq doo ma gën a neexee te dinaa fexe ba doo ma gën a fees le ndax gars yi nag lamb ji fees donc lañ soxlaa ñu leneen lamb ji moom mosoo gis ñuy bëri ci kaw asamaan si mosoo gis ñuy gas suuf si di bëri suuf lamb ji yëpp ci biir arène nationale bi lay dem ñu tëj géew bi ñetti arbitre dafay nekk ak superviseur loolu donc ngay gis à part ça amateur yi ñëw supporter yi ñëw mu fees neex ambiance am te loolu yàlla dogal na mu ngi am ñu ngi tëgg stade bi fees nit ñi ñëw bëri ambiance bi neex amateur yi bëgg jaaykat yi bëgg ñëpp di xàppi leneen li nag ay détails la ay lamb VIP amu fi de loolu nag ay luy nappe booy la rek naan ay combat VIP ak ay blouson ngay sol ak yooyu affaire napp booy la rek ay il faut nga yëgal sa niveau yooyu moom ay waxu picc la rek. léegi Fallou Ndiaye ak ay sponsor Fallou Ndiaye tey fi mu toll ci làmb tey waroon na ay 10 ay 40 sponsor 50 sponsor waroon na koo gunge na gis nañ làmb ji am na ñu bari ñu fi am ay sponsor yoo xam te ni macha allah nga naan macha allah mais Fallou Ndiaye sponsor gis nañ ni li mu am ci sponsor bariwul
niveau boobu Fallou Ndiaye moo deful démarche sponsor wala sponsor yi ñoo ko wuy seegul wala lan la parce que problème am. Fatma man su ma juumul à part ren jii am na benn sponsor ma doon seeti du ñuy waxtaan mais depuis 2018 ba tey jii jàpp naa ne amul nit ku ma toog bureau am ne ko kay sponsorisé ma ci làmb loolu moom maa la ko wax depuis 2018 ba tey amul benn nit boo xam ne ñëw naa sa bureau toog ne daa bëgg nga sponsorisé ma benn nit la benn nit seul depuis 2018 ba tey ndax perte temps bi da ciy bari pour man ñaareel bi mooy yabel da ci am des fois te man moom lépp lu yabel ak xeewel di am man suur naa ko doy naa ko man moom li ma gëm lépp lu may def day naturel su mënta naturel rek ma bàyyi la ak la nga am ma dem sama yoon kon ne sama làmb ndax man làmb sans sponsor damay tëgg sans pané damay tëgg ñoom basé wu ma ci ñoom man daal naa fexe tëgg lu neex amateur yi ñëw supporter yi ñëw ndax fi ma ko fi tëgg lu neex amateur yi ñëw supporter yi ñëw force la kenn mënut dara kon tëggal lu neex rek yow moom njëkkal sponsor yi sa bopp mooy tëggal lu neex boo tëggee lu neex yaay sponsor yi sa bopp yaay sa premier sponsor bopp. non incha allahu rabbi dinañ ci gis combat dinañ ci gis événement boo xamante ne nii événement bu am solo lay nekk te incha allahu rabbi dinañ ci gis loo xamante ne nii sénégalais yëpp dañ xam ne Ndiaye production tout est possible ak xale yu ndaw yi yàlla xam na ko ndax non Fatma bu déwénee ci la ñu xam ne nag ñu ngi làmb ji ubbi na ci la ñu xam ne nag làmb commencé na et puis làmb dekki na déwén lañ koy xam incha allahu rabbi. fi may jeexalee ak yow muy Siteu bu anti ak ki nga xamante ni moom mooy Ama bu yaraax démb def nañ face to face boo xamante ni macha allah àggul kon Fallou Ndiaye moom miin na yi ba affaire yi amee coow sax dañ ne def ngeen lu gënal promoteur bi ñu gis à chaque fois espoir yi ngay boole day am ay genre détails yu ci am ay problème ñu gis ay règlement de compte ni ko gars yi di waxee rek la Fallou Ndiaye di tëgg Siteu bu anti ak ki nga xamante ni moom mooy Ama bu yaraax combat boobu combat amateur drapeau xew-xew lamb. waaw maa ngi félicité bu baax xew-xew lamb li tax ma leen di félicité mooy suñu ay frères lañ nekk ay jeunes yu am jom nag gëm seen bopp lool am seen groupe WhatsApp bu ñuy wax xew-xew lamb yàlla dogal ñu tuddee leen lamb tuddewal leen ko bi mooy 4e édition bi incha allah 4e édition bi nag xam nañ ne jox nañ leen lamb ndax combat bu rëy lañ leen tuddee ñoom it Baye Fall dégg naa ko ne mës a ñàkk drapeau xew-xew lamb te moo koy bëriwaat. kon xew-xew lamb ak Baye Fall am na ay relation yu dox seen diggante mais daal journée la boo xam ne le 17 incha allah journée bu am solo la Fatma xam nga des fois nag nga wax gars yi mer te pourtant circonstance bi ngay waxee dafay tombé te dañ ne tombé moo yor ay gaaf mooy ñun dañ ne duñ tëgg lamb paax ak xale dañuy tëgg combat xale ak xale muy lamb jàng combat guerrier diel nga xam ne day neex. tey boo xoolee Siteu bu anti ak Ama bu yaraax 50-50 la koo ne mooy daan danga ko faral ñoom ñaar ñëpp koo ne mooy daan danga ko faral te di nga gis bëri di nga gis xeex ndax boo gisee démb signature contrat bi li fi am kerefelu ko nag ndax vraiment buñu sañee ñu def face mu jeex ñu ñibbi ndax ñoom ñaar rek amateurs yi xam nañ ne day neex seen supporters yi xam nañ ne day neex mais violence bi amul njëriñ amul important te li mu leen yàqal moo fi leen yokkal kenn souhaité ko tamit vraiment ñu moytu ko ndax loolu baaxul mais lamb la joo xam ne nii Fatma incha allah mercredi bii di ñëw le 17 képp ku ñëwee national di nga xam ne nag Ndiaye mooy le gamer vrai di nga xam ne Ndiaye mooy boom lamb ji Ndiaye moo téye affaire bi ci loxoom moo téye espoir yi ku ci bëgg da ngay ñaan ci njekk Fatma espoir yi ku ci soxla da ngay ñaan ci njekk de ku ñaan ci njekk woon na yàlla doo am ku ci ñaan doo am. léegi fi ma jeexal ak yow Fallou Ndiaye àdduna bi yëpp ne dangaa bari histoire coow Fallou Ndiaye dafa bari histoire Fallou Ndiaye ñëpp lay coowal. en tout cas Fatma Fallou Ndiaye moom du dem làmb kenn di fa xuloo du dem signature kenn di fa xuloo du dem kër kenn di fa xuloo du dem bureau kenn di fa xuloo Fallou Ndiaye daal képp ku xuloo ak moom yaa ko fekk ci moom wala nga fekk ko këram mbaa nga fekk ko bureau mbaa nga fekk ko ca làmbam. mais Ndiaye yooyu nit ñi amuñu droit soxla dara même boo ko soxlaa ñoom ñu xëcc ba am. mais da nga maa mos a dégg ku ni di xëccoo ma ne ko tax nga xëccoo. mais Fallou Ndiaye dafa bari histoire. ah non waaw non dañuy waxtaan rek Fatma mosoo dégg ñu ne Fallou Ndiaye mu koy xuloo ak nit ci ndax xëccoo mbër mos am. mais ci suuf. non ci suuf moom. ci suuf ngay joobee. ci suuf waaw mais looloo baax nag Fatma arme bi lay rey nit wul koo gis arme bi rey nit wul koo gis da ngay sarte say bal ba mu fees gars yi sarte seen i bal am na ci dox yoo xam ne nag ci kaw la ñuy tiré dañuy jékki-jékki naan téel rek moo tax duñu am dara
am na ci ñoom ne dañuy ay armes silencieuses lañ yor bu ñuy dóor doo ko yëg da ngay jékki-jékki rek jaaxaan da ngay jékki-jékki rek daan da ngay jékki-jékki rek daanu. non man daw ma kenn is problème ci làmb et puis man comme problème yaa ma tooñ làmb du ma tooñ nit man fexe naa ba du ma tooñ nit ci làmb yàlla xam na ne Fatma du ma tooñ nit ci làmb te ñaanuma yàlla tooñ nit ci làmb franchement parlant te it koo dégg Fallou Ndiaye wax ci moom daa wax mu tontu mais Fallou Ndiaye jóg directement attaqué nit non loolu moom defaguma ko ci làmb xanaa CNG moom des fois mu attaqué leen dal seen kaw su fekkee teguñu ci yoon te subaa ñoo def loo xam ne du ci yoon ma wax ci mais Fallou Ndiaye jékki-jékki toog ci télé di attaqué promoteur mësa am wala mooy attaqué ni mësa am te léegi sax bu njëkk la li ñu ma daan def wax ma tontu wax lu ma neex mais léegi sax da nga xam ne di la ree xam ne la affaire bi moom léegi man damaa gëm ne sur le terrain la kon wax ci jëru muy bari dama leen di jox asaka ji rek ku ne ku wax ba sonn di nga noppi ñi wax doon wax ñëpp noppi nañ ndax sonn nañ xam nga waxee ba sonn kenn dootu la te affaire bi gën a dox di gën a neex bu yàggee rek ngay noppi nag. waaw non waxtaan nañu démb ba d'accord nañ ci principe yi léegi à part 17h moins quart ci la ñu suulee premier combat bi promoteurs yi d'accord nañ ci waxtaan nañoo ak CNG amuñu pexe ndax ñun 17h puis lañ bëggoon mais ko waxtaan nañ ñoom ñu bàyyi dara jox ñu dara nit nag doo fuqule su fekkee da ngaa dem di ñaan li ngay ñaan ñu xaaj ko ci digg bi jël xaaj jox la xaaj da ngaa war a jël te kon ne liggéey sa liggéey jàpp sa njàmbur di ñaax nit ñi monde de la lutte amateurs yi fans club ak mbër yi ñuy teel a dem xam ne làmb léegi bëggatuñ muy guddee comme bëggatuñ muy guddee nag il faut nit ñi habitué wu ci di teel a dem làmb di ko seetaane fexe ba 15 heures fu mu jotee 16 heures ku ne fekk la ci stade bi premier combat bi gars yi soufflé ko nga mën a seetaan sa mbër comme il faut mais su fekkee da nga bëgg a bàyyi ba 17 heures nga départ doo seetaan sa mbër surtout ñi bëri premier combat en tout cas daal mbëri amateurs yi nañu teel a ñëw ñu teel a jublu ci làmb ji incha allah surtout le 17 nag comme dañuy teel a soufflé man ñaa ngi jox ñëpp rendez-vous 15 heures 13 heures daal bu jeexee 14 heures 15 heures képp ku bëgg a séance làmb ñu ne la fekk arène nationale soo ñëwul nag loo tardé yaa ko def su bopp. di ko jaajëfalaat bu baax a baax ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye njiitalu Ndiaye production di ko jaajëfalaat di ko ñaanal yàlla rek journée bi muy tëgg yàlla na ci yàlla may réussir di wax mbokki internet yi loolu la ñu indiloon rek ci raxas bi nga xamante ne moom war a am buñ tabaskee buñ tamxaritee ba ci suba gaa da ngay tàggatoo. waaw non Fatou moom mbégte ak contentement rek di la sant di la gërëm di ko sant sénégalais yëpp di sant sa caméraman yi di leen gërëm ñoom it leen ma liggéey am na solo kontaan naa bég naa Fatou moom. ino kay na yoon bay